ci xar ci nag bi yëpp xejul ci cin bi donc ñu commencer par l'arbitre Malang Diédhiou ancien arbitre. waaw merci xam naa ni dootal ma invité waat kii lu mel ni lii def naa exception bi ba pare. léegi c'est fini. En tout cas kontaan naa trop parce que la patrie au-dessus de tout. donc corporation la mais dëkk bi am na foo xam ne foofu la ñu tolloon moo taxoon il fallait qu'on vienne prendre part à disons ce débrief. encore une fois di féliciter joueurs yi remercier fédération ak état bi pour les moyens mis en place pour que véritablement l'équipe soit dans une position compétitive. Féliciter waale aussi en même temps le peuple sénégalais qui a gagné et qui disons a accompagné l'équipe du début jusqu'à la fin. Merci. Merci beaucoup à Françoise. Je ne pouvais pas ne pas venir. J'étais à mon journal, tu m'as appelé, mais compte tenu des relations, il fallait que je sois là. Je tenais aussi, l'occasion faisant le larron, de lui remercier personnellement parce que il fait partie des personnes ressources de l'ANPS. À chaque fois qu'on a eu besoin de lui, il a toujours répondu présent sans bourse déliée. Je trouve que c'est extrêmement important par rapport à lu muy def. fi may jeexalee rek mooy wax naa ko sànq il faut que ñu continuer ci dynamique bi ñu nekk continuer ci unité bi ñu nekk bañ a def ay comparaison parce que Pape Thiaw def na lu muy def ñu bëri ñu ngi koy tàgg ci simplicité am Aliou Cissé aussi c'était la rigueur suñu eggee fii c'est Cissé comme je l'ai dit encore une fois la fédération elle est là elle continue à faire son travail donc lépp loo xam ne daal daf ñuy gàllankoor nañ ko teg à côté fu mu nekk nii lu ñu soxla mooy réunir suñu force yëpp parce que Sénégal quand même ci côté ressources humaines de loolu la ñu manqué en termes d'avocats qui sont arbitres au niveau du tribunal arbitral des sports de Mame Adama Gueye jusqu'à Moussa Sarr ak ñeneen ñëpp xam nañ leen fédération aussi mu ngi def si kéemtulaay kattanam moi ça me fait plaisir d'entendre tout ce que j'ai entendu aujourd'hui venant de Elimane merci beaucoup pour ce que vous faites aussi la presse sportive du Sénégal parce que c'est dans mon devoir de le dire votre soutien et tout donc ñu ngi ñaanal yàlla rek Sénégal génn ci jàmm très franchement pour que ñu mun a dem au soir du 19 juillet 2026 Sénégal football final remporté ko indi ko pour la première fois en Afrique merci beaucoup inchallah alors Bad Alassane dafa am benn question bu muy poser waaw maa ngi jégalu par rapport ak coupure bi man c'était juste pour revenir par rapport ak Sénégalais yi xam ne ñoom lañ téye mooy les supporters yi ñu fa téye parce qu'on nous a informé ay ñenn ñoo xam ne amoon nañu ay blessures parce que bon on a vu les images quand même on était des spectateurs on a vu vraiment yenn coup de pouet yenn yi xam ne dal na seen kaw est-ce que am na suivi bi xam ne moom moo ci war ñi xam ne ñoom ñoo nekk foofu mais itam peut-être ñi xam ne rëcc nañu ba ñibbi si fii Sénégal waaw mooy les 17 yi xam ne ñoo ngi foofu noonu te ñuy téye leen est-ce que am nañu ay gaañu yoo xam ne ñoo ngi leen di def suivi bi ci war parce que am na ñoo xam ne ba leen jàppee gis nañu ñenn ñi di leen këdd ak yeneen ñu mel ak itam ñi xam ne ñibbisi nañu prise en charge médicale bi est-ce que nekk na loo xam ne itam ñoo ngi koy bàyyi xel parce que am na peut-être ñenn ñu nekk am nañ ci ay commotion am ñoo xam ne dégg nañ am nañu lu dagg ci ñoom wala ju damm ci ñoom. man personnellement j'ai eu le consul hier mu ne ma gis na leen avant-hier vendredi gis na leen mu ne ñu ñëpp am prise en charge bu baax la ñu am foofu et sénégalais yi fa nekkee ñu ngi leen di toppatoo loolu la ma jot a wax man c'est le consul en personne qui me l'a dit moo tax xam nga tey ku nekk ci ay loxo pour nit di ko gis di xam état am sax dafa metti moo tax lu may wax rek réseaux sociaux yi yàlla baal leen ma mais c'est du toog lu ñu wane du dëgg parce que mënoo wane ku nekk ci biir kaso moo tax ñun dañuy référé wu si lu ñu autorités yi nekk foofu wax gëm naa ni nañu ñaan yàlla comme je dis si bien ñu bàyyi leen si nu mu gën a gaawee instant bi nañu def benn apaisement bu am solo Sénégalais yëpp xam ni ñun ak Maroc benn dëkk la te benn dëkk bi du 120 minutes yi moo koy yàq erreur am na ñaanuñu ko woon yàlla ñu ngi ci ay loxo nañu ñaan ñu génn si jàmm si nu mu gën a gaawee incha allah alors Françoise nga bal ma rek aussi parce que dañuy wax football dañuy wax ay performance
mais baax na aussi ñun ñëpp ñu ñaanal aussi kenn si ñun koo xam ne waroon na participer si deuxième étoile bi mooy Sayer Seck compte tenu de tout ce qu'il a fait pour le football sénégalais. Merci beaucoup. En tout cas ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko tan prompt rétablissement à lui parce qu'il nous suit la dernière fois. Il a même envoyé des messages pour dire qu'il suivait la RTS. ñu ñaanal ko yàlla may ko tan ba mu delluwaat ci sago. Kumba. Adja Kumba waaw merci Françoise di kontaan ci plateau bi wax ni que comme ni ko ñëpp waxee man je pense que comme demain le CAF war a statuer ci situation finale bi je pense que ñu xaw a dal dem ci ak dal xaar loolu lan lay joxe et que ñu retenir man souvent damay wax ni ñuy retenir toujours lu gën a positif. li gën a positif mooy Maroc jig nañu parce que fa ne gañewaat nañ fa Coupe d'Afrique beneen affaire bi mooy bi ñu yegsee teranga bi ñu won xëy na nag à la fin ñoom dañu bëggoon gagner coupe bi parce que ñoom mënuñu woon dans leur imagination kenn mënu leen woon gëmloo ni leen coupe bi du fa rester li am yëpp ci cadre boobu la et que le reste ñu def ko ci cadre fait de jeu et ñu xaar ba xam suba lan la mbir yi di joxe te je pense que fédération def nañu benn ligne de défense bu am doole parce que am na fii des avocats yoo xam ni man jàpp naa ni bu fekkente ni fédération boole na seen doole Sénégal war na même bu amee ay daan war nañ ko mën a wàññi. Tout de suite je pense à Maître Guédel Ndiaye qui connaît très bien koo xam ne la duñ ko présenté te ak ñeneen ak ñeneen Maître Seydou Diagne ak ñeneen ak ñeneen gënuma leen xam et je pense que war ngeen voilà exactement beneen affaire bi wax mooy man damay sant yàlla di kontaan ndax quand même mission bi ce fut une belle expérience pour man parce que man j'ai fait je vais faire bientôt 30 ans de métier taman ku ma xam ci journalisme sportif nga ma xam mais c'est la première fois ma dem Coupe d'Afrique yàlla ren la ko dogal. dem indi coupe bi. waaw bon voilà une première ma gagné Coupe d'Afrique bi. c'est une belle expérience au départ bi may dem j'allais vraiment vers l'inconnu. Yàlla def na xëy na lu gën ñu gagné Coupe d'Afrique bi. ma ciy sant yàlla di gërëm waa RTS responsable RTS yi commencé ko ci directeur général bi ak ñi ci topp ñëpp ba confiance bi ñu am ci man ba yaakaar ni man war naa dem. bokk ci ñuy défendre parce que RTS aussi dafa demoon compétition dañu demoon pour défendre couleur u RTS donc mu nekkoon sas bu rëy ma sant yàlla bi ñu si bokkee dem def suñu kemtulay kattan fexe rek sénégalais yi xam li nga xam ne mu ngi xew si Maroc ma yaakaar ni satisfaire nañu ci à la limite du possible quoi li nga xam ne moom la sénégalais yi doon xaar si ñun vraiment merci beaucoup merci sama wujj bu ñaawul bi ma jox kàddu gi koo xam ne moom waxagul ba léegi muy Diobas moom moo nekk ci borom digital moom moo ñu defal borom chiffres yi ak borom ambiance bi. waaw François di leen jaajëfal bu baax vraiment je pense que l'essentiel a été dit premièrement di féliciter ñi nga xamante ne mooy suñu lions yi vraiment équipe beeg ñëpp macha allah di féliciter équipe RTS bi nga xam ne ñoo nekkoon Tanger li nga xamante ne mën nañu ci yokk rek mooy di jaajëfal bu baax a baax ñun suñu téléspectateurs suñu followers yi mais aussi suñu auditeurs yi parce que tey je pense comme ni ko Assane waxee suñu demee ba am ci li nga xamante ne moo toll ci 93 millions de personnes yoo xamante ne ñoo leen suivre sans compter li nga xamante